رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër waaye di ko ñaanal sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan yàlla sunu borom mu guddal ay fanam lool ba liggéey bii nga xam ne mu ngi koy liggéeyal sunu borom si kaw suuf sunu borom defal ko ci ay ndam yu kawe kawe. Tey nag ñu ñëw fii ci Pikine Technopole seet si fi kenn si jàmbaaru sëriñ Mbàkke Abdullahi muy sëriñ Mouhamadou Bouchra Mbuub doon fi imam nekk fi ci atum 2017 ba léegi mu di fi jàngale alxuraan waaye di fi jàngale xam-xam di fi tarbiya di fi tariqa yi itam di fi tege si yoonu yàlla ci ndigalu ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi. waaye lu jiitu loolu moom sëriñ Mouhamadou Bouchra Mbuub jàng na alxuraan waaye itam jàng na xam-xam waaye nag yemu ca moom sëriñ Mouhamadou Bouchra Mbuub jaar na ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba mu fa jógee ci la tàmbali di jàngale en tant que professeur français. kon lii mooy as tënk ci jaar-jaaru sëriñ Mouhamadou Bouchra Mbuub tey nag ñu seet si woon ko ngir mu waxtaan ak ñu ci bëgg yàlla kon sëriñ Mouhamadou Bouchra Mbuub bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di leen ziyaara bu baax di leen baal xaq di leen baalu tey ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala boo ñu jéggal te boo ñu nangul suñuy jëf ak suñuy yéene fulul ñu ko te barkeelul ñu ko. ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom gën ko fee yàggal te wéral ko bam mottali mboolem yéen yim am ci liggéeyal ko sëriñ Touba. di ñaanal itam sunu sëriñ sunu wasila sunu buntu ci sëriñ Touba ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi moom itam sunu boroom defal ko tawfiq ba mboolem yéen yim am ci liggéeyal ko sunu boroom liggéeyal ko sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko xaadim rasul sunu boroom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. su ko defee ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo te mooy mahabbatullahi mooy bëgg yàlla. ak bëgg day lu am solo ci doomu aadama daanaka koo gis rek ci ak bëgg ci lay dox. ak bëgg mooy conduire doomu aadama nit ñaare lum nekk rek ak bëgg moo ko ca bàyyi. loo gisit ñaare nit di ca jëm ak bëggam moo ko ca yóbbu ndax alqalbu kalmalik fil aadaayi mahma yemil tamil ma iqtidaayi. maanaam xol dafa mel ni buur rek ci cër yi ba tax na moom xol fu mu jëm rek cër yi ñoom it dañuy jéng daal di jëm foofu. sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ci doomu aadama loo xam ne bu baaxee léppam baax waaye itam mu ne loolu bu yàqoo léppam daal di yàqu daan na loolu mooy xol. moo tax yonent yi ak gaa yu baax yi ñoom buñ bëggee defar doomu aadama dañuy njëkkanteeg xolam ngir def ci leeru yàlla ak def ci bëgg yàlla. waaye itam safaan ba iblis ak i gaayam ñoom it buñ bëggee yàq doomu aadama dañuy njëkkanteeg xolam ngir def ci lëndëm ak bëgg àdduna waliyaazu billah. bëgg yàlla nag mooy li nga xam ne moo gën ci doomu aadama. ak bëgg ba bëgg jeex la ca gën mooy bëgg yàlla. te doomu aadama mënta ñàkk mu am ak bëgg yàlla ci biir xolam ndax doomu aadama ngir mu mën a mucc ngir mu mën a texe àdduna ak àllaaxira faaw mu topp yàlla faaw mu jaamu yàlla. te li nga xam ne muy gën a xirtal doomu aadama ci topp yàlla mooy bëgg yàlla. moo tax bëgg yàlla mooy li gën ci doomu aadama. doomu aadama amut lu gën a kawe bëgg yàlla. moo tax bëgg yàlla day lu am solo loo xam ne lu war a yitteel doomu aadama la. mooy li gën a kawe li gën a am solo ci doomu aadama
ndax li nga xam ne mooy tax a topp yàlla ñett la te ñett yooyu yëpp bëgg yàlla moo ci gën. mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne wa saxa anna taatal jalil laha salaasatun min al usul al xawfu wa saaniha raja wal xubbu saalisan li zil usuli ja. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne topp yàlla ñett cosaan la am, maanaam li tax a topp yàlla ñett la, mooy ragal te mooy ragal yàlla ak yaakaar yàlla ak bëgg yàlla. ñett yooyu nag bi ci gën mooy bëgg yàlla, ndax ki nga xam ne day jaamu yàlla ngir ragal sawara kon amaana kon bu yàlla sàkkutun sawara kon du jaamu yàlla. ki nga xam ne it day jaamu yàlla ngir yaakaar a tàbbi aljanna kon amaana bu yàlla sàkkutoon aljanna kon du ko jaamu. waaye nag ki nga xam ne day jaamu yàlla ngir bëgg yàlla kooku bu yàlla sàkkutoon sawara sàkkutoon aljanna it dana ko jaamu ngir bëgg gim ko bëgg. moo tax bëgg yàlla mooy li gën a kawe ci li doomu aadama di sàkku. mboolem ñi bëgg itam dañoo séddale ko ci ñetti xaaj. dafa am muridu dunya ak muridul axira ak muridullaahi. muridu dunya mooy ki nga xam ne adduna rek moo ko ñor, na addunaam jag rek, waaye moom àllaaxiram ak lu jëm ci yàlla yitteelu ko. bu dee nag muridul axira mooy ki nga xam ne dafa nam ma àllaaxiram baax, nga xam ne moom day jaamu yàlla ngir bëgg tabbi aljanna ak ngir bëgg mucc ci sawara. ñetteel bi mooy muridullaahi, mooy ki nga xam ne day jaamu yàlla ngir bëgg suñu borom rek subhaanahu wa taala. ñaaru njëkk yi te mooy muridu dunya ak muridul axira mooy tolloog li alxuraan wax ne minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridul axira. mu ne am na ci yéen ñu bëgg adduna waaye itam am na ci yéen ñu bëgg alaxira. ñi nga xam ne nag dañuy jaamu yàlla ngir bëgg seen boroom ñooñu mooy tolloog li alxuraan wax ne alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriduna wajha. mu ne ñi nga xam ne dañuy woo seen boroom di ko tudd suba ak ngoon te la ko waral rek mooy dañoo bëgg seen jëmmi boroom subhaanahu wa taala. loolu moom mooy muridullaahi, mooy koo xam ne bëggul lu dul yàlla. loolu mooy li Sëriñ Tuubaa woote woon wax ne ay na muridullaahi, ana ko nam ma jëm ci yàlla na ñëw ma yóbbu ko. loolu mooy li Sëriñ Tuubaa woote woon. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. mu ne meloo murid mooy bàyyi bépp bëgg, bàyyi bépp nammeel te bëgg yàlla rek, namm yàlla rek subhaanahu wa taala. mu waxit ne isil muridu la yuridu abada gayra ridar rahmani xaysu qasada. mu ne ab murid fu mu mën a jublu rek dara du doon itteem lu dul am ngërëmal suñ borom subhaanahu wa taala. muridullaahi la Sëriñ Tuubaa di wax. boo demee ci téere bi ñu wax minanul baaqil qadim te Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu taala anhu mii wujur Sëriñ Muntaqa mii bind ko, wax na ca biir téere ba na Sëriñ Tuubaa mas na yebal ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaw ca daara ja ne ko boo demee ca daara ja nang leen wax ne képp ci ñoom koo xam ne adduna la bëgg na dem te bàyyil ma fi daara ji. nang leen waxit ne képp ci ñoom koo xam ne àllaaxira la bëgg na dem te bàyyil ma fi daara ji. nang leen wax ne képp ci ñoom koo xam ne adduna ak àllaaxira la boole bëgg na dem te bàyyil ma fi daara ji. waaye nang leen wax ne képp ci ñoom koo xam ne yàlla la bëgg mën naa toog ci daara ji. loolu moom mooy muridullaahi, mooy koo xam ne bëgg lu dul boroomam subhaanahu wa taala. yàlla nag ngir nga bëgg ko faaw rek dana baax, mënta ñàkk nga xam ci moom dara, ndax doomu aadama ci ni ko suñ borom bindee mënta bëgg lu mu xamut, te itam mënta bëgg it loo xam ne amalu ko njariñ. yàlla nag gisoo jëmmam subhaanahu wa taala, waaye nag lim bind rek mën nga ko cee xamee. boo xoolee li la yàlla defal yow doomu aadama, jant bii yàlla moo ko bind ngir mu lay niital ngay xam fi ngay jaar. yàlla mooy ki nga xam ne moo lay defal weer wi
nga di ci mën a xamee fan la bis yeeg weer yi toll. yàlla mooy ki nga xam ne moo la defal ndox nga di ci mën a fóot di ci set di ci laab ak di ci sangu ak itam di ci mën a naan ngir mën a dund. yàlla mooy ki la nooyalal suuf si ba nga mën cee dox, mooy ki la nooyalal suuf si ba nga mën cee tabax ba mën koo dëkkee, mooy ki la xottil ci suuf si ay mbedd yoo xam ne diñ ci mën a jaar. mooy ki nga xam ne moo lay defal garab yi ak gàncax yi nga mën di ci xéewlu di ko jëfandikoo, vitamines yi ci nekk di dugg ci sa yaram di ci mën a jariñu. yàlla moo lay defal itam ci garab yoo xam ne da ngay mën a toog ci seen ron mën a kerlu ci seen ker. yàlla itam moo lay defal ci garab yi nga mën cee faju, mooy ki la baaxee itam bàyyi ma yi lenn ci bàyyi ma yi nga mën leen a war ñu di la yóbbu fi nga bëgg, lenn ci ñoom nga di leen sëf sax say bagage ñu di la ko yóbbul fi nga bëgg. naka noonu itam lenn ci ñoom ci bàyyi ma yi nga mën leen a liggéeyloo. yàlla mooy ki nga xam ne moo la defal ci bàyyi ma yi lenn ci ñoom itam nga mën cee xéewlu, nga xam ne boo toppee li la sa borom defal ci ay xéewal doo ko mën a lim. ba ci sax xel mi la sa borom defal nga mën cee transformer matière première yi, defar ci oto, defar ci avion, defar ci téléphone ak yeneen yu baree bari yoo xam ne boo ko doon lim doo ko mën a takk. ba alxuraan wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. kon boo xalaatee ci xéewal yi, xalaat ci mbir yi, da nga gis ne ki la gën a bëgg, ki la gën a jariñ mooy sa borom subhanahu wa taala. loolu nag dana la yóbbu ci nga bëgg sa borom subhanahu wa taala. bi Sëriñ Tuubaa wax ne wa fikratul aarifi fil alaa'i wa nu'amaa'i fatiri samaa'i taziduhu mahabbatan lil haqqi subhanahu rabban li kulli xalqi. nee na ki xam yàlla booy xalaat ci mbir yi ak di xalaat ci xéewal yi loolu daf ko yoo ko gën a bëgg boromam subhanahu wa taala. nga xam ne boo dee xalaat ci xéewal yi la sa borom defal dana la jural mahabba, dana la jural mbëggeel ci sa biir xol. leeru bëgg yàlla nag ba tàbbee ci sa biir xol daf lay defal xol bu yaatu, xol bu am yërmande, nga nekk ko yaatu dënn, nga nekk koo xam ne coxor ak jikko ñaaw day dañ ci sa biir xol. su ko defee jikkoy rafet yi mën a tàbbi ci sa biir xol. ndax mahabba mboolem jikkoy rafet yi yëpp dañoo nekk ci biiram. bu ñu xóotalee ci tasawuf da ngay gis ne mahabba mboolem maqaamaatul yaqin yëpp ñu ngi ci biiram. te itam ci mahabba ci la xaali di juddoo. as-sidq tawxid, as-sidq iman, tawhid, taqwa, ixlaas ba ci rida, maqaama yooyu yëpp ñu ngi ci biir mahabba. te itam ci mahabba ci la xaali di juddoo. moo tax ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi wax ne mahabba dafa boot maqaama yi yëpp ci ginnaawam, daal di ëmb xaal yëpp ci biiram. kon mahabba lu kawe kawe la loo xam ne mënta ñàkk ci ab murit. bëgg yàlla googu nag ñun dañ cee am exemple bu duy sëkk, muy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasulihi. ndax Sëriñ Tuubaa dundam gépp ci bëgg yàlla ci la ko jeexaloon. wax na ne mahabbatullahi wa xubbul muntaqa diini wali qaada munazawi tuqa. nee na bëgg yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man Sëriñ Tuubaa mooy sama diine. wax na ko fu bari, diini xubbullahi, sama diine mooy bëgg yàlla. ahbabtu rabbal alamin, dama bëgg yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi. wax na ne sax moom Sëriñ Tuubaa ci bëgg yàlla ak bëgg taaruk yàlla gi ci lay womutoo jëm ci boromam subhanahu wa taala. yaquuduni alxabibu bilmahabba fa kullu man ahabbani ahabba. yaquuduni lillahi hubbun wa jamaal ilaya minhu wa lahu ni'mal kamaal. wax na ne shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalaalan wa jamaalan jamaa. nee na lépp lu xeetu bëgg rek, xeeti bëgg yi am yëpp man Sëriñ Tuubaa xeeti bëgg yooyu yëpp ki mu ñeel, sama xeeti bëgg yooyu yëpp ki mu ñeel mooy yàlla mi nga xam ne moo amee jalaal ak jamaal. maanaam moom yàlla mi amee jalaal ak jamaal rek moom la bëgg subhaanahu wa taala. wax na sax ne karaamati hubbul ilahi wa nabi. man Sëriñ Tuubaa lii sama kiimtaan di sama karaam mooy bëgg yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne nahaaniya hubbullahi ni'mal muhayminu
anil mayli am maxtiira wal xaqu aqbalu nee na bëgg gi ma bëgg yàlla nee na bëgg yàlla googee ma bëgg maanaam bëggeel gi nekk sama xol bëgg gi ma bëgg yàlla moo ma tere wàcc ci yoon mi nga yoonu siraatal mustaqim mi nga xam ne moom la ma sun borom subhaanahu wa taala tànnal maanaam daal bëgg yàlla moo tax moom mënta wàcc yoonu siraatal mustaqim ci yoonu siraatal mustaqim rek ci la mën a tegee nga xam ne buñ toppee li mu wax moom Sëriñ Tuubaa ci bëgg yàlla lu yaatu la lu baree bari boo xoolee xasida yi ni mu baree mu ci tagg boromam ak di ci tagg sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom loolu li muy tegtale rek mooy bëgg yàlla gu xóot ak gu sari ak bëgg sallallahu alayhi wasallam bu kaw bu xóot gu sari boo xam ne itam bëgg na ko sallallahu alayhi wasallam nga xam ne buy tagg suñu borom ak di tagg sallallahu alayhi wasallam boo xoolee bind ak ni mu mettee waaye moom daanaka rek du ci yëg coono ndax bëgg boromam ak bëgg sallallahu alayhi wasallam mbégte la ci yëg bànneex la ci yëg kon yàlla nañ suñu borom defal tawfiq suñu borom saxal ñu ba faw ci bëgg yàlla suñu borom booleen ci ñi nga xam ne dañoo bëgg yàlla yàlla bëgg leen comme ni ko Ousseynou ki Sëriñ Bakki Abdoulaye di faral di ñaanee wa ja'alna min al muhibbin al mahbubin yow suñu borom yàlla nag ñu boole ci ñi nga xam ne dañ laa bëgg te nga bëgg leen al muqarrabin al aashiqin ñi nga xam ne dañ laa gën a jege ñu ngi lay ñaan nga boole ñu ci ñu ngi lay ñaan nga boole ñu ci ñi nga xam ne dañ laa bëgg ba duñ la mën a mën laka waaw ñeel la yow suñu borom wa ja'alna min al muhibbin al mahbubin al muqarrabin al aashiqin laka ya allahu ya wadud yow yàlla yow miy wadud ñu ngi lay ñaan loolu nga defal ñu ko kon yàlla nañ suñu borom defal tawfiq ba faw suñu borom saxal ñu ci ak leeram te baax ñu ngërëmam ci barke bu gi sell gi Sëriñ Bakki Abdoulaye ñu ngi leen ndokkeel itam ci sunu bisub bopp bi nga xam ne dëgmal nañu ko muy bisub sant yàlla di bisub ku sell ki Sëriñ Bakki Abdoulaye muy bis bi nga xam ne ci la gane jamono mu tolloog le 14 février 2023 incha allah ñu di ko defee ci Touba bu soobee yàlla ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm te defal ñu ci tawfiq defal ñu ci baraka defal ñu ci qabul lépp lu bis bi làmboo ci yow ak leer ak ngëneel rek suñu borom subhanahu wa taala boole ñu ko defal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu